rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki amee internet bu association ànd taxawu ñu wéradi bay Pape Niang di njiital association ànd taxawu ñu wéradi di leen nuyu fañ leen daan nuyoo mooy ci mbaax ak yërmande ndimbal koo tane waaye ku la tane war laa mën a dimbali te du ci séentu lenn lu dul ngërmande yàlla. vidéo bi may def nag képp koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel amaana sa xel dina dem ci jaamu yàlla gu mat sëkk ndax ñi ko bëgg te amuñu ko bari nañ te ñi nga xamante ni ñoom la ko yàlla jox mënuñu leen a yor muy ay triplé. jóge nañ fan yu néew fële ca diwaanu Sam Yabal kan lañ fa fekkoon Cheikh Ndiaye ak soxnaam si nga xamante ni moom moo di Yacine Mbeng moom soxna Yacine Mbeng sunu borom jox ko ñetti tuut tànk yu góor waaye fii ñu ñëw nag ci diwaanu Sadio nekk dëkk bu sori boo xamante ni daanaka da ngay ñëw ba Touba doxaat ay kilomètres yu bari soog a egg ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Taïf boo rombee Taïf nag di nga dugg ci àll bi dox ci ranran bi lu sori soog a egg si fii ci fi nga xamante ni mooy Sadio Ndiaye. Sadio Ndiaye gii nag sunu borom wàcce fii lu am solo loo xamante ni dama toog bis sama téléphone sonné bi sama téléphone sonné ma daal di wuyu. ab soxna su tedd daal di man ni sëñ Pape ñun dey danoo amoon njaaxle ak njàqare bëggoon nga jàppale ñu ta yàlla rek tax ma ne leen lan mooy njaaxle gi ak njàqare gi ñu xamal ma ni ma fi mu toll nii dañoo am sunu benn mag boo xamante ni yàlla da koo jox ay triplé maanaam dafa am ñetti seex yoo xamante ni ñoo juddoondoo doon ay jigéen. mu fàttali ñu ca ginnaaw fa ñu demoon ci Sam Yabal ka nga xamante ni moom moo di soxna Yacine Mbeng yàlla dénk ko ñetti tuut tànk yu góor mu tumuranke lool. wax dëgg yàlla bi nga xamante ni wax nañ ma loolu ma ne leen lan ngeen bëggoon ma dimbali leen ci ñu ne ñun dey ñetti tuut tànk yi judd nañ yaayam sonn na ba tumuranke te yàlla xam na ni fii ñuy waxee ak yow lu ñu jëlee ci hôpital bi sax dañoo të. ma laaj leen ñaata moo leen bàyyi ci hôpital bi ñu ne ma fukki junni dey moo ñu fi bàyyi. ma ne leen su ngeen ko amee génn ñu ne ma sëñ Pape buñ ko amee dinañ génn man leen boo leen génnee ba noppi ndax di ngeen mën a am lu leen yóbbu ca dëkk ba ngeen jëm mu ne ma dëkk ba sori na lool waaye buñ naree yëg ci oto yee ko wàcc day metti man leen loolu xel du ko xalaat ndax xam naa ni ki nga xam ni mooy Seydina Mouhamed Amar su déggee kàddu yi may wax dina am lu ko neex ndax li muy bëgg mooy di dimbali jaami yàlla yi ca jamono bañ ko soxlaa te xaaru ci ngërmande xaaru ci ku ko tudd ak ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro nekk fële ca North Carolina ñu gën ko xam ci soxna Fatima bépp sénégalais bu wàcc États-Unis te jaaxle lool moom mooy dox sa diggante ak américains yi ba duñ la lor duñ la sànk duñ la tumura duñ la indil yenn jafe-jafe moom Fatima Diop ñu koy sant di ko gërëm di gërëm bu baax ki nga xamante ni moom moo di soxna Oumou Diallo di def katu lu baax nekk koo xamante ni liggéeyal yàlla rek moom moo ko ñor moom yaa Oumou Diallo bi nga xamante ni loolu am na ma daal di ni leen kon duñ leen bàyyi mukk ngeen di jël ay oto di yéeg a ko wàcc ndax ñetti tuut tànk yuy soog a gane àdduna ñett lañ ci ay yaay ëllëg lañ mën a doon sunu borom a ko xam ñi ko bëgg te amuñu ko bari na waaye ñi ko yàlla di jox mënuñu leen sax di yor waaye kon ñu àndandoo ak yéen bonne volonté yi nga xamante ni yéenay defkatu lu baax yi ñu ànd ak yéen ñi nga xamante ni yéenay borom xol yu laab yi ñu ànd ak yéen ñi nga xamante ni jaamu yàlla rek moom moo leen ñor ñu ñëw taxawu fii nga xamante ni mooy dëkk bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi juddoo ma yónnee leen fukki junneeg juróom ci la ñu jógee ñëw fii ci seen dëkk bi nga xamante ni moom moo di Sadio ma ànd ak sama doom Baye Fadel Niang mi nga xamante ni kaa bu mel ni di ngeen ko ci gis kaa yeneen yu dul yi di ngeen ko ci gis muy borom xol bu làpp doon borom jikko ju rafet di def lu baax te boolewu ci dara ak wax bu ñëpp meloon ni Fadel damay wax ni kon safara gental ñu àgg ci biir xool ki ñu fiy fekk nan lañ koy fekkee li ñu fiy fekk lan la. jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz rawatina yu Dakar Buzz social ni mu leen ko waxee rek ba tey Dakar Buzz social jóg na ànd ak association ànd taxawu ñu wéradi comme ni ñu koy defee saa su ne mu nekk Pape Niang ci liggéeyu yàlla bi nga xam ne saa boo nu gisee rek ci lañ nekk wax naa ko bu muy dugg léegi ñu ngi ci dëkk bu ñuy wax Sadio li ñu fi indi rek mooy la ñu yóbbu woon Sam Yabal sunu jigéen bu am ñetti tuut tànk te doole bariwul
jafe-jafe yi bari lool waaye sant yàlla ndax lii mu am na jigéen ju ne ci kër di sëy fanweeri at ba ñeent fukki at te amu ko sunu borom nag mooy maye ñooñu ku sunu borom xañ tam ñi ngi ñaan yàlla may leen ko te mu gën ci ñoom te nu xam ne doom dañ koo dugal ci sëy waaye bokku ci ab bénéfice la ci rek bu tàbbee nag ngëneel la ñu ngi ciy sant yàlla baax nag ci bi ku sunu borom joxe di gërëmat encore une fois képp ku ni bàyyi xel ci Dakar Buzz Social tam di nuyu tam suma rakk bopp Idi Lam nekk fee ca port di suma rakk di kuy dund social bi Idi Lam maa ngi lay nuyu baax di ñaan sa liggéey yàlla barkeel ko donte ñaar dërëm nga am sax yaa ngi koy participer ci social bi yàlla na la yàlla sàmm Idi Lam te taxaw la yaa képp koo àndal foofu ci liggéey ba di nuyu encore une fois Awa Balde ci geste yu noble yi nga xam ne mi ngi koy def nga xam ne yitteem yëpp mooy ku yërmande ku bëri yërmande la ku sensible ku mën a def lu baax noonu laa ci waxee cam ci suma rakk Mouhamed Amar nga xam ne moom amatuma lu may wax ci moom ndax famille Demba ba tey moo leen yor famille Babacar ak famille Julde te ba tey doxewu ko waxewu ko yàlla na sa jàmm yàgg xaadim la même chose ma toog ak yaay nga xam ne mooy yaayu nene bi laaj ko tey jafe-jafe yi mais lu ci bari boo dundee rek boo duggee di nga ko yëg ndax bët seede la foo xoolee fi barab bi nga xam ne fi la tout tànk yi tëdd rek da ngay xam ne ay jafe-jafe ngi fi fekk na fi courant fekk na fi ndox fekk nañ fi ay jafe-jafe yoo xam ne metti na foofa metti yam waaye sant yàlla ndax yàlla comme natt fay du la liggéey loo soxna si maa ngi lay nuyu noo tudd. Nabi laa tudd. noo sant. Toob laa sant. yow yaay xale yi. waaw maa yaay xale yi. xale yi kañ lañ judd. xale yi maanaam dimanche si guddi lañ judd ay côté 23h yi lañ judd ci hôpital Ndamatou waaw. ñu gis xale yi bi nu juddoo tam xawal nga am jafe-jafe pour fayal leen yenn frais yi nga xam ne moo am ci hôpital foofu xawal nga ci may jafe-jafe. torop sax xale yi de maanaam ëmb ba ci laa njëkk amee problème lu ñu wax yàlla rek moo ñu def si tura daal waaye ëmb ba ma commencé problème ordonnance donc yàlla moo mu ci dimbale. te ba may wax ak yow nii bu ma commencé di kii moom daanaka ordonnance sax garaawul ndax yenn saa yi su ma lee ma xool ci suñ chef de village yi ku ma ko lijjantil wala ma yoo am na yoo xam ne sax duma ko jël ba mu demee nag bañ xool na dangay def écho na ma écho bi 10 000 francs la ma ne man de écho bi sama jëkkër même ordonnance bi sax da koy të ñu ne ma noo mënut a def danga koy def ma ne leen xanaa koy damay tii ma topp maanaam daal comme nu ma daal lijjantee ordonnance bi ba yàlla dimbale ma def écho bi ñu ne ma waat dangay def analyse ñetti junni yu maa ngi téeméer ma ne leen yu yëpp de su ma leen ko waxee xam naa loo mën a am wér moo ko dàq maanaam ba ma njëkkee écho sax ban na ma ñetti doom yu nga ëmb ci la ma gën a def problème ndax ñetti doom nga ëmb ko sa jëkkër amul doole yow mi lijjanti amoo doole amul moom kenn ku koy dimbale même nii ma lay waxee yaayam ni kapel la bët yi gisul te yaayam dong la fi nekk ak man ma ne comme que demee na noonu maanaam daal depuis ba ma ëmbee ba léegi su ma leen nëbbuwut te yàlla dong tax may wax wàllu ordonnance yi bu mu ëmbee ba léegi fu mu toll nii am na ci yoo xam ne sama dentité ci laa tayle nii ban demee ba heure su ma jógee fii di dem Ndamatou presque 35 000 dinañ ko lijjanti diggante fii ak Touba hôpital Ndamatou yëpp ba nii may waxe yow benn dugg ko ci ban demee nag ba egg hôpital ba ñuy dem am na ñu jot a yalwaanal luy tolloog fukki junne ak ñaar ci lañ ko dugal bañ demee ba am wàllu ordonnance yàlla def mu ne moom wax dëgg comme que amut nii la toll moom mën naa garanti jël dentité tayle ko fa léegi ñu ne comme dent bi mënut a wéy ndax àddinay dentité ngi fi te toujours noonu lañ ñuy naxee ci lañ ñu posé na am na benn numéro boo xamee soo ko yàlla mën naa def ñu dimbale leen far yàlla def keroog bañ ñu fi téye bu keroog bañ leen wooyee fekk ban luñ jotoon a dajale lépp luñ ñu dajale woon lépp joxe nañ ko ba mu des fukki junni maanaam ak juróom benn si lañ leen wooyee ci ngeen ñu dugal 75 000 ci lañ mottali ordonnance yi paas si ñibbi keroog depuis ba mu ñëwee ba léegi même ñu ne ñu comme hôpital bii ngeen dëkk nan déclaré chef du village ak waa dëkk bi lu waay am indil ñu boobaak léegi ba mu ñëwee même xale yi suñu solee yére tey la te
gëm di yàlla yi ñoo ko fi indi maanaam su ma la nëbbuwut ku ci nekk am na lu mu indi kuus yi dañ ko tey lan ma sa kuus bañ juddoo ba léegi tey lan sori yére tamit muy ñetti yére yi lan yor te dañ ñu ko fee indi maanaam te xam nga tey lan waroon tudd dañoo kii noonu rek ba amoon na njëkkoon naa am ay seex moom ba ma xamee léewut damaa demoon Dakar ay at fa laa nekk ki ci topp ñii toppaat ci te xam nga ñetti doom moom daanaka am na yoo xam ne bu fekkoon te yaayam nekkut handicapé moom mën nañoo ànd waaye maag yaayam dong fi ne ak moom mii te moom mii Kawlax la nekk di liggéey day yenu loolu problème bi yëpp loolu la nu mu mën a man daal lu ma mën a am ngeen dimbale ma jàppale ma comme li nga wax rek courant amu fi ndox amu fi même pour su cabinet kaay su ma la nëbbul sax mën ngaa wiri fi kër gi mën ngaa wiri fi xool fu la neex suñu dëkk ndooyee ci la ñuy demee te 2007 laa fi ñëwoon su ma la nëbbul 2007 laa ñëwoon fii xool 2007 ba 2021 boobu léegi gën a pauvre gi mooy pour wàllu njaboot boo yoree tuut tànk yàlla def nga def ko ay seex ndax sama taaw ay seex ci topp ay xale yu ndaw la su ma leen ko woon teg naan ma déedéet ñii daa am na ñoo xam damaa dem bu ñii dama leen tasaare ñii ma jox bàjjanam ñii ma di ndax problème mu dund moom mi ngi nii yenn saay moom nag pañut doole ji moom li wut te amul mécc wàllu dépasse bi sax day am problème nii nii waaye comme que yàlla xas na ma bu booleeg moom jox na ma njaboot su amee bu ma joxee baax na su ma amul ma lijjanti wala ma wut sama am di jàmm ju ma mën a dimbale sama yaay ci daal kii yëkkam néew gis nga yàlla def daaw la gaañu ci kii bi ci tabaski bi moom sax moom bu newoon mën naa tax jàppale ma pour xale yi waane gis nga ko kenn ku ma mën a jàppale nii moom su ma la nëbbuwut affaire tiis na ma torop. fan nga jógee say ci fii. maa ngi jógee côté bu ñuy wax Njaaxaay maanaam ci dëkk bi la waane sori na. sànq sa biir wax nga ni ma même toilette amul ci kër gi. waaw toilette. bi yàlla defee xale yi ñëw wasin xale yi judd ci jàmm. nee nga tey la ñuy door a sol yi rek tey la ñuy door a kuusu. tey jii jafe-jafe yooyu yëpp nga koy dund courant amu fi ndox amu fi bu guddee lan ngay jànkoonte ak xale ci wàllu tàngoor ndax gis naa ne ñun fi nga fekk tàngooru métti nan nga dundee xale yoo xam ne ñu ngi door a gane àdduna xamuñu dund bi. xanaa sonn guddi gi su ma la nëbb du nelaw moom du nelaw ba set bëccëg gi lay nelaw tuuti ñu commencé yeewu te jàppale bi daanaka melul noonu benn meer lañ fi indi mu di mu jàppale te jàppale bi mooy mu di ma sangal xale yi nii su sangee ba pare dem na benn biberon la am keroog 75 000 yi ngeen ñu dugaloon ci lañ jëndoon benn potu meew bu ñuy naan ñoom te tuuti moo ci des nii te am na yoo xam ne yëpp su ma la ko kii woon sax danga naan ma déedéet potu meew bi mën naa la koo génne lu ci des affaire daal métti na moom torop moom nag bañu dafa kiiwut na mi ngi liggéey lu kii waaye yenn saa yàlla dalay boole koo xam ne dana liggéey sax du tax mu kii waaye ma xam ne yëpp moom dana jeex boo yàlla defee ay njabootam màgg rek xanaa du ma dundee nii rek ndax moom ay xale yu ndaw kenn mënu ko ci dara looloo tax yu bari ma ne naa ko muñ. ngeen ne benn pot meew ci la xale yi di naan boobu léegi. wallaay dama koy économiser sax su ma la na buut dama koy économiser nii benn biberon bi ci la ñuy lii. ni wasin méttee benn doom rek dafa metti rawatina ñett te ku ne xam ne boo wasinee war nga naan ay ordonnance ay garab yu baax yu la delloo si naan supp naan ruy te bu fekkee da ngay xëy am jafe-jafe loo lekk sax doo mën a tal loolu est-ce que yaa ngi faju mbaa ngay dàmp sa bopp mbaa li wasin war a dundee. teew ma moom dàmpu ma moom su ma la na buut dàmpu ma lekk bi daanaka amul kii noonu amul jafe-jafe noonu. tey lan ngay wax ci lay sitaan pour ñu mën laa dimbali ci xale yi nga xam ne tey gane nañ àdduna te comprendre nañ dund bi parce que xamuñu ko ñu ngi woon feneen
suñu borom nattu leen ñu indi ci àdduna ak ay jafe-jafe ñu dal ci coono ak métit boo xam ne tey jii ñu ngi koy dund te ay moomin tey lan nga wax ñu la ci daan pour nu mën laa jàppale ci xale yi. xanaa ñu dimbale te yàlla tax rek ñu dimbale ma comme que ñoom ñu yor ñu néew ñi doole donc soxoreewuñ ko te ñoom daal laay ñaan ñu dimbale ma te yàlla tax dimbale ma daal dooñ ma mën a dimbale ak keneen ku ko dégg ku mel ni yéen ku ma mën a dimbale rek dama dimbale te yàlla tax ndax dimbale bi maanaam man sama njaboot moom buñ demoon ba màgg nii wallaay suñu amoon koo xam ne mën na ko yor tax ñu dimbale ma ci wàllu lii man moom mën naa dem liggéey moom heure bu samay doom liggéey waaye comme que demee noonu luñ ma mën a gën a jàppalee moom bëgg naa ko ak keneen ku ko mën a dégg ku mel ni yéen ku ma jàppale ma jël. yow sa wàllu état de santé ay ñàkkul ngay yëg ay douleur ay métit ndax wasin daa métti looy yëg sa yaram. sama yaram bi moom su ma la ba léegi day métti suba Touba dama faa war a demaat nii fu ñu ma yóbbu kii ne ma woon bu bis bi dellusee ci mardi ji da ngay ñëwaat te foofu diggante bi rek oto bi nga li 30 000 da nga ko joxe te gëmaguma noonu gëmaguma pour ma dem ci moom. jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz ak yu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ak borom këram wut taxuta am suñu borom mooy maye mais ñi ngi koy sant dégg gërëm bi ko yàlla mayee jom ju toll ni mi ngi dénkawal ak dégg nga lim ci wax pour mën a yanu liggéey pour mën a indi ak njabootam ñu dundee boo xoolee ci lii de da ngay xam ne yàlla mooy buur souvent dama koy wax nag yow mi guddi jot nga yóotu sa buntu tëj jàppal ni am na ko amul fu mu fanaan yow mi waxtu lekk jot nga teg sa bool lekk mbaa sa taabal mbaa foo ko mën a tegee jàppal ne ko am na koo xam ne waxtu woowu mi ngi xiif bu metti yow mi nga xam ne sedd bi jàpp na la nga xëj sa mbaaj sàngu jàppal ne am na koo xam ne mi ngi ci mbedd yi di tolaanu amul sax lu mu tëdd bay am lu mu sàngoo yàlla nag bu la joxee fukk de la séddaleloo waaye sant yàlla ci yéen ñi nga xam ne yéenay def lu baax nga xam ne yàlla du jël jëfi kenn di ko jox fay keneen ku jëf lu baax yàlla fay la ko nit ñaa ngi nekk ci biir quartier yi di dund ay jafe-jafe yoo xam ne buñ la ko waxee te tegoo ca bët doo ko mën a nangu waaye ak Dakar Buzz social ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi nee nañ leen fépp fu doomu aadama nekk di dund jafe-jafe dinañ la fa fekk ngir solution mën a am ñu ngi koy masaw di ñaan doomam yàlla nañ barkeel ndax bu nu barkeelee dana noppalu borom këram noppalu waaye képp ku ci def sa dërëm jàppal suñu borom nga liggéeyal suñu borom nga lebal te ku lebal yàlla fay la yàlla fay la Diaz kaay kaa bi déngale ci soxna si wax li ma ci gën a yéem mooy fi ñu fekk néeg bi fi ñu fekk xale yi nga xam ne hygiène manqué na fi fekk na fi courant fekk na fi ndox te ñii ay moomanu yàlla lan defuñu lu tax suñu borom indi leen ci àdduna ñu commencé dund bi souffrance tey lan ngay wax ak lan ngay woo ñi nga xam ne ñooy jaamu yàlla yi nga xam ne ñooy def lu baax te saa su ne rek ñu ngi xaar Dakar Buzz ak Ànd Taxawu Ñu Wéradi dugal vidéo ñu mën cee jaamu yàlla. jaajëf doom baay maa ngi jaajëfal amee internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV di jaajëfal amee internet bu Dakar Buzz rawatina Dakar Buzz social tey duma jooy parce que su samay ronkañ feree rek yàlla nga ko jaaree ci ki nga xamante ni moo di Seydina Mohamed Amar ndax daan naa dem ci kaa di jël sax xaalisu jàmbur bu ma leb wala sama dépense sax di ko fa joxe waaye tey keroog bi ma jotee nouvelle xale yi yàlla dogal mu bokk ci ñi ma njëkk a jokkool téléphone mu yëkkati 20 junni teg ko ci sama loxo ni ma sëñ Pap yaag Fadel bu ngeen demee na ngeen fexe buñ ci mënee am meew ak couche defal leen ma ko ci te yàlla tax am na beneen kuréel sax boo xamante ni daanaka ñoom dañ ni bu ma leen tudd ñu yëkkati 20 junni jox ma waaye Fadel ni ma koy waxee ci jamono bu nekk rek mooy ñi ko bëgg te amuñu ko dafa bari waaye ñi ko yàlla di jox sax mënuñu leen a yor kon suñu borom moom mooy jàngale Fadel lii dafa metti te boo xoolee naam yërëm naa tout tànk yi waaye seen waajur laa gën a yërëm ndax bis bii tey mooy bisu tudd bi ñuy tudd xale yi gisuma fi xar gisuma fi lu ñu rey gisuma fi dara te moom mii ci boppam boo xoolee yëre yi mu sol rek nga xam ni ku tumuranke la
waaye nga xam ne jigéen ju gore la. jigéen ñu mel ñii dañoo jara dimbali dañoo jara jàppale ndax lan mënoon naa metti ñu dem mënoon nañu wax ne sunu jëkkër ñeneen jigéen yaa ngi fi di am lool ak loolu te ñun sunu jëkkër dénkuñu amuñu waaye ñun mënuñu fee toog xaar ko kon damay wax ni ku muñ ni nga xamante ni nii la ma amee internet yu Dakar Buzz ak an taxaw ñu wéri di jàppale ba tax seex yi nekk fële ci Sam Yabal ñu leen di tabaxal néeg bu yàññ boole ci toilette ndax doom baykat ñoom seen wéyjur wi nga xam ni silmaxa la keroog bi ma woowee ni ma pap yàlla daa dogal ma doon dem ci wanag wi mu ni ma pap réer naa ci kër gi lu tolloog ñetti waxtu mënumaa xam sama néeg fan la nekk te boobu kër gi man rek maa fa nekk moo tax lan leen fay defal mu am li nga xamante ni moom moo di néeg bu yaatu ak salle de bain ngir ñu muccal ko ci ak réer ni nga xamante ni noonu la ñu amee internet yi jàppale ba ñu am ndam ci seex yi ak seen wéyjur woowu noonu lañ leen di woowee ngeen jàppale ñu ci soxna sii ak njabootam gii ba ñu am nekkin lu am solo wax na ko léegi de nee na yaayi borom këram handicapé la te moom tey bu fekkonte ne mi ngi këram yu mat sëkk dina ko jàppale sax benn ci xale yi waaye tey moom daanaka boo gisee wér gi yaramam nga xam ne rek wérul dafa war a traité wu dafa war a faju dafa war a dañ ko war a dàmp ki nga xamante ni moo ko war a dàmp suñu borom nattu ko mu amee li nga xamante ni moom moo di handicap ba mënalul boppam lu bari lu mu def dañ moom moo ko defal kon tey jii su ko suñu borom nattoo lii kon nag ami internet yi war nañ ñoo gën a jàppale ba ñu sampal ko fi néeg bu baax aménagel ko comme ni nga xamante ni noonu la ko jigéen ña nekk ci Dakar di dundee am lal bu baax am armoire bu baax xale yi ñu utal leen nekkin waay bu baax ba noppi nag utal leen jànq boo xamante ni wala sax ñaari jànq yoo xamante ni ñoom ñoo koy jàppale ci xale yi te yàlla rek tax ndax amaana bu ngeen ñu ci jàppalee kenn ku ci nekk ñii ay jigéen lañ ñu ni man maay marraine bi nañ nit ñi ñëw ñu marraine leen kenn ku ci nekk am fu mu féete kenn ndax boo dimbalee ndaw ca ba mu juddoo ba ni mu màggee yow gas nga teen ci àdduna boo faatoo sunu borom dina la fay ba biir àjjana fay gi di la fa fekk ba say sët ak say sëtaali sët di ci jëriñu kon nañu liggéeyal ëllëg yomal xiyam te yàlla rek tax ndax kat ñii nga xamante ni ñu ngi leen di dimbali ñun de ay lantinoor rek lañ ci lépp lu ngeen ñu jox gis ngeen ko ci ñoom rek la jëmaat kon amaana dañoo bëgg a taxaw ci seen digganteeg ñoom ngir ngeen dimbali leen jàppale leen te yàlla rek tax ngir ëllëg li nga xamante ni yéen a ñu ko doon jox suñu leen ko wonee ngeen xam ne la ngeen ñu doon jox defal nañ leen ko fi yàlla gërëm doom baay lii lu metti la lu méttee metti la lu metti la lu metti la wax dëgg yàlla képp koo xamante ni am nga ay yëre jigéen yu baax nañ ci dimbali yaay xale bi ba mu mën di sol yëre yu baax ndax moom day li gën a daw sama yaram mooy nee na moom de xale yi bañ juddoo ba tey la ñuy soog a sol yëre bañ juddoo ba tey la leen di soog a couche lan la leen daan couché ay mbuus te xam nga ni ku yor xale nampam ndax xale yi nga xamante ni ñoo judd tey doon ñett ndax moom mën na leen a nampal ñoom ñëpp kon fu ngeen toll war ngeen ñu jàppale ci meew war ñu jàppale ci ay couche waaye Seydina Mouhamed Amar ubbil na buntu jaamu yàlla nee na sëñ Pape maa ci njëkk a tàbbal sama ñaq moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo benn groupe lañ yor rek yëkkati li nga xamante ni moom moo di fukki junni jox ma. jërëjëf ngeen dégg kàddu yooyu Pape wax mu jóge ci xol ba di siwaat ci yaay ji rek xale yi nu mu tudd. xale yi kenn ki yaayam la ko tuddee Aram Top. waaye kenn ki maam Jaara Buso ndax moom taalu bi suñ wàllu la murid la daal moom mu tuddee kenn ki maam Jaara kenn ki ab jigéenam la ko tuddee Faat Top la tudd moom it waaw. jërëjëf ñetti tuut tànk yi ñetti yu jigéen lan kenn ki mi ngi tudd Aram Top waajuram la ko tuddee Aram Top kenn ki tudd maam Jaara Buso moom la ko tuddee kenn ki ci des Faatu la ko tuddee Faatu Top muy ab jigéenam kon muy ñetti jigéen man nag bari naa ay yaay yoo xam ne ay sénégalaises lan ñeneen ay gambien lan may lancer waat un appel kenn ku nekk na jël kenn rek moo xam kii day jël Aram Top kii jël maam Jaara Buso kii jël soxna Faatu Top kenn ku nekk yaay xool rek mais yéen sama yaay yi yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi toog ci kurus ci der bi di ma ñaanal yor seen kurus na kenn ku ne jël kenn ngeen féetewoo ko rek def ci ñaxam te yàlla rek tax bari ngeen du ma lim macha allah te waxtu ak yàlla saa bu sama bët xonqee ci kaa yi ngeen faj ko kon
bàq baa ngi noonu ku ji di nga góob soxna Aram Toob la maam Jaara Buso ak soxna Faatu Toob kon kenn ku nekk bu féetewoo kenn rek domp ci li ko yàlla jox mën koo jébbal ñi xale yooyu tey jii mais lu jiitu loolu yaayu xale yi dafa war a stable dafa war a wér dafa war a naan garab dafa war a naan supp dafa war a nekk jàmm ndax moom bu wérul xale yi duñu wér benn doom dafa metti rawatina ñett te boo ko xoolee xam ni faj gi des ci war dëgg ci moom amagu ko parce que amagul mooy yu mu ko defee xam nga ni sa bis tudd tey ñu fekk la ci melokaan wi sant yàlla mais nanu xam ne àdduna dara saxul ku yàlla jox fukk de la séddaleloo te dara continué wul te bu ñuy dem du ñu yóbbu dara te loo fi bàyyi dañ koy miraas kon banaan loo miraas miraasal sa bopp def ko ci lu baax ëllëg yàlla mën laa fay te xam ne dara continué wul ma toog ak borom këram ne ñu koy félicité ci lii mu am du ngóoram du jàmbaaram nit takk na soxna sëy ak moom juróom fukki at yàlla may ko loolu du ñàkk mën-mënam du feebalam suñu borom a ko dogale noonu ndax doom bokkul ci sëy bénéfice la ci nekk kon bu ko suñu borom mayee te xañ ko ñeneen dañ ko ciy félicité di encouragé ñi ko xañ tam te xam ne du seen ñàkk fayda du seen waye di suñu borom a dogale noonu yàlla na xale yi barkeel ba mu fekk seen njëriñ ku baax maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi nan la. Ousseynou Top. Ousseynou tey jafe-jafe yi bi sa jabar nekkee jigéen ak ba ni xale yi juddoo tey lan la ginnaaw boo nuyoo. waaw bu ma ko asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen nuyu sama tur ak sama sant xale yi de keroog bu ma ko seen yaay waxee ne dafa ëmb ñetti doom boobu ba léegi ma ne ko santal yàlla yàlla moo la ko may santal yàlla yàlla baax na jarul tiit jarul def dara yàlla baax na loolu daal moom waxoon naa ko moom bu juddoo ba léegi na moom sant yàlla waaw. jafe-jafe yi nan la parce que gis nañ ni xawoon na am jafe-jafe ci hôpital ba. parce que jafe-jafe foofu parce que benn doom dafa métti rawatina ñett. waaw dafa métti moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii dama doon yéen man daal sama liggéey daal lépp yéen la daal lu ma am yot ko mu lekk lu ma am yot ko mu lekk loolu daal waaye métti na wax dëgg yàlla métti na moom waaw métti na lool kuy wuti moom da ngay wuti pour am waaye boo demee amoo itam lu ngay am rek ngay indi waaw. waaw sa digganteeg sa soxna xamuñu ko waaye njort nañ ni ko jàmbaar la ko mën a muñ la ndax mi ngi dund ak yow ci circonstance yoo xam ne du jigéen ñëpp ko nangoo muñ. wax dëgg yàlla li muy muñal moom waxuma lu ma amaat kenn waaye ku mel ni moom wax dëgg yàlla gëmuma ma amaat ko ci àddina moom wax dëgg yàlla waaw maa ngi ko sant di ko gërëm na wax dëgg yàlla sant naa ko bu baax di ko gërëm aw ma fayam daal yàlla rek ma am fayam waaw. lan moo la gën a marqué ci moom sa soxna. su ma amee jox ko su ma amut mu lijjanti bu amut muñ. ñun daal la ñu doxee. lan nga koy ñaanal moom njabootam gi tey ci wàllu barkeel. yàlla wàcce ko fi mu yàgg mu lekk ñaqu njabootam yàlla yàggal leen fi mu ñëpp waaw. lan ngay wax tey ñiy seetaan Dakar Buzz pour nu mën laa jàppale ci xale yi seen wàllu dundin ak seen wàllu faju seen yaay loolu leen di wax. man daal ku ma ci mën a dimbale fi mu toll nii moom la laa gën a bëgg moom lu ma si waaye daal defal yàlla moo lay fay loolu daal moom gën naa ko si bëgg moom ku ma si mën a dimbale daal nga dimbale ma si waaw loolu daal moom bëgg naa ko si moom te yàlla rek tax. mais tey dama lay ñaan nag tey bul tuur xew bul ma ko def boo ko defee yàq suñu waxtaan ku sensible nga mënoo muñ nit bu am métit yàlla la ko bindee mais bi nga tàbbee gis dëkkuwaay bi ak xale yi ak seen yaay ak seen papa tey lan la def ci yow. santaat yàlla bu baax a baax Baye Fadel di leen jaajëfalaat di leen masaw coono yi di wax ni image bi ku ko gis rek daanaka image bi wax na boppam mooy jógati nañ rek demati fekk ji ay jaamu yàlla yu aajawoo jàppale yu aajawoo teg loxo yu aajawoo dimbali te yàlla rek tax mu mel ni suñu borom wanewaat na boppam ci àddunaam bii ñu nekk nii jàngaleem bi teewaat na bërki démboo Njaay ñu ngi jóge ci dëkk bu ñu naan Saam Yabal fekk fa triple yoo xam ne kenn ñoom ñëpp ay góor lañ matagul weer yàlla indiwaat ñu ci beneen bërëb boo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk seen Tuubaa ñii ñëw nekk ñoom ñëpp ay jigéen mu mel ni kenn ku ci nekk suñu borom ba muy wàccee tout tànk yi amul kenn ku mu rax ñett ñi ay góor lañ ñii ñett ñi ay jigéen lañ léegi rek maa ngi wax ne ñett ñi kenn ku ci nekk rek takkal naa sagar kenn ci ñetti seex yële waaw ca ñee kenn ku ci nekk takkal naa sagar kenn ci ñoom ndax yàlla am na lu mu ci nanga na ma jàngale waaw fii Maam Jaara ak kan ak Soxna Awa Toob waaw ak Soxna Faatu waaw kon kay borom bi séddale na ba pare alhamdulilah ñii moom am nañ ay borom kër bu kenn rang am na ñoo xam ne xam naa ñu ngi taxaw di xaar xale yi màgg ñu takk sagar mais ñii am nañ borom waaye li ci yéeme rek Fadel dafa nekk benn cas bi fa la ñu demoon ak fii lañ fekkoon fee rek lañ fekkaat fii mooy ñee situation bi ñu leen fekkoon ak bi ñu dundoon ñii tamit
ci bu gën a jéggi dayoo boobu sax lañ leen fekkaat ndax néeg ba ma doon wax rek moo ngi nii toogaat nañ ci néegu ñax boo xam ne xale yi soxla lañ ventilo parce que dañuy soog a gane jamono soxla nañ dund ak péex waaye ak néeg bi nuñ koy amee kon nag dañuy woowaat rek bonne volonté yi ñi nga xam ne saa su ngeen tàbbalee kaa ñoom ñoo ciy jàpp ñu xamante ni ay jaam a ngi nii yoo xam ne promotion suñu borom defati na ko pour jaamu yàlla yi. li tax ñuy faral di def vidéo yi nag mooy dafa am jaamu yàlla yoo xam ne dañuy toog seen i roq yor xéewal guñ bëri dimbalee ay doomu aadama waaye duñ xam fuñ koy jaarale ndax ñu ci bari niñ koy defee waaye ku seetaan vidéo ànd taxawu ñu wéré di seetaan Dakar Buzz di nga xam ne seen yitte yëpp mooy di fekki jaam ñi fa ñu nekk ak lu mu sori ak lu mu metti fii ñu nekk nii xam nga ni sore nag fa ñu jógee waaye amul tàyyi amul sonn ngir ñëw dimbali si jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla suñu borom moo wàcce ci ñoom xéewalam gii te lii nga xamante ni moom la suñu borom wàcce fii damay wax ne yàlla suñu borom ñamam bi du ko yekk mukk ci ndab lu tilim nit a ngi financé ay millions di faju ci hôpital yi mbaa ci maaraay ngir yàlla may ko benn tut tànk tey ñii fayuñu benn dërëm yàlla bette leen a xéewal gu toll ni jox leen ñetti tut tànk bu ñuy wax alal dëgg tey ñii ñooy ñi am alal ndax ñoom buñ amul dara it am nañ doom yoo xam ne tey mënuñu koo jënd yàlla suñu borom wàcceel leen ko kon nag li ma waxoon rek ñii tamit ay jaam lañ ñoo xam ne yàlla suñu borom bonne volonté yi la ko yorloo waaye man li may sàkko rek mooy ku mën a jël xale yi en charge te yàlla rek tax jël seen yaay en charge te yàlla rek tax jëfalate yàlla ci liggéeyam bi ci jaamam ñi te yàlla rek tax Baye Fadel wax dëgg yàlla maa ngi jaajëfalaat seen yaay bu baax a baax te di ko masawu di ko wax ne lii lépp ay xéewal la yu suñ borom wàcce ci si jëmm ji te incha allah ndeem wane la na ak jëmm yi rek jaam ñi seetaan danañ ci jàpp bu baax a baax waaye nag nañ am néeg comme nañ ko defee fële nañ am télé nañ am ventilo nañ am ku leen di téye nañ leen di jàppale bu baax a baax ginnaaw def ngeen première geste bi ñi leen di seetaan dinañ ci jàpp incha allah te woo nañ ñëpp lañ ci woo àdduna yëpp na ci kenn ku nekk dugal ñaqam ngir jëm yàlla ñu taxawu xale yi taxawu seen waajur loolu laa amoon ci kàddu yu ma ci kii Baye Fadel jaajëf. jërëjëf Sora moom ay kàddoom dafa am solo ci vidéo yi ndax ak jaaji lay doon ak soññee lay doon ci xol bu rafet ci mën a wax lu baax aussi moom ku ne xam suma digganteeg moom. Adama Cheikh yaay nga bokk ci association bi en tant que yaay tey laay wax. bi nga tàbbee ci barab bi tey lan nga yëg ci tàngoor ci wàllu métit ak tey ñi jigéen mel tey wasin benn rek métti rawatina ñett en tant que yaay. waaw di delluwaat rek di sant yàlla di wax alhamdulilah rabbi alamin comme ni ko Pape waxee rek tey moom bien vrai que ñi ngi jooy suñu xol waaye tey suñu rongañ du génn ndax Seydina Mouhamed Amar jàppale nañu si ba nga xamante ne. ba ñuy ñëw au moins tey jii même bu ñu ñibbiwee dinañ xam ne tey jii xale yi dinañ nàmp xale yi tey jii duñu xiif xale yi tey dinañ am couche dinañ sentir benn confort kon nag ñu siy santaat yàlla bu baax a baax di woo ñi nga xamante ne jotaguñoo tàbbal seen ñaq ñu def ko te yàlla tax ndax comme ni ko nit ñi di ñëpp di waxee rek nit loo ji rek loolu ngay góob incha allah te. ku xool fii nii xam ne ñii soxla nañ ndimbal Baye Fadel kuy dimbale ñii te yàlla rek tax joxe say xaalis fii nii di baata rek te kii amul solo dama dox toppal ñoom Fadel toppal ñoom Pape ñaa di nga gis ñi nga xamante ne ñoo yeyoo ndimbal te sunu mbokk soxna bi nag surtout moom képp koo xamante ne yaay nga xam nga lu si wasin képp ki nga xamante ne yaay nga xam nga tey jii nit bu doon keneen la mi ngi dem salon mi ngi solu ji mi ngi def lépp waaye nag suñu borom dogal ne loolu lépp mënta ne ndax noonu la ko nammee ñuy woo ñëpp rek comme ni ko Pape waxee rek Seydina Mouhamed Amar jox ñu xéewal ñu jënd ci meew jënd ci couche ñu ne li ci des nag ñu fas yéene ko jébbal suñu soxna si incha allah mu jëfandu si ba ñu dem te ñëwaat incha allah. jërëjëf Adama Cheikh moom dañuy ñaan yàlla guddal fanam te bàyyi ko jigéen la joo xam ne jigéen ju baax la ju yiw ju mën a def lu baax xamul naaj naa xamul sonn naa saa bu soxlaa rek mu jóg bu ko Pape fëggee 4 heures du matin jóg na parce que xam ne yàlla lay liggéeyal yàlla nag boo koy liggéeyal doo sonn doo taay ci la nekk nag nañ ko ñaanal yàlla sàmm ko te lafal ko cat. te may ko ay xéwal yu bari ndax bu koy ron tey jii lépp moo koy def ndax am na xol boobu Thiass da ngay ñëw tey après ñu waxtaan ak yow nag ci
ci cas bi nga xam ne tey jii moom lañ fi indi tey ndax duñ ci doyal Diaz gis nga li fi génn ci teraanga ndax indi nga couche indi meew jënd ay biberon ba pare di jooyu xool tey cas bi kenn ku ne gis na fi mu toll te xam naa ne xel na tey jii yaa ngi forcé di wax waaye mënoo liggéey parce que xam naa sa xol ci bëgg a def lu baax tey boo yoroon ay millions fi nga koy bàyyi investir ko ci xale yi tey ndax def nga ko kër yaa Pauline Louga def nga ko kër Ousmane Tall Louga def nga ko barki démb fay ca Sam Yabal ba actuellement sax daanaka loolu yemb na tey jii lan ngay waxaat ñi nga xam ne ñooy def ko ci lu baax yi pour ñu mën a lan def foofu ñu mën koo tàmbali fii ci lu gaaw loo xam ne tey jii xale yi dinañ am néeg am salle de bain am courant dund au moins tuuti loo xam ne rek seen i nawle yi moom la ñu dund ndax ñu koy dund gënuñu leen. jërëjëf doom baay ñi koy dund gënuñu leen wax dëgg yàlla boo xoolee tudd ni sax yow après sa yaram day daw doo xam yow nan nga war a taxawee kii day indi suukar kii indi ceeb kii indi bisaab kenn ku ci nekk indi loolu wane na ni ñoom dañoo nekk ci dëkkuwaay boo xamante ni amaana ñàkk nañ waaye ñenki wuñ ñoom toog nañ di xaar yàlla. amee internet yi nag xam ngeen fi ngeen daan jaar mooy numéro bu baax bi ci la ñuy jaarale lépp loo xamante ni jébbal ngeen ñu ko te yàlla rek tax te gëm naa ni su ngeen gisee liggéey ba nga xamante ni moom lañ leen di liggéeyal fële ca Sam Yabal amaana seen xol dina sedd ndax lépp loo xamante ni waxoon nañ ko ci vidéo bi fas nañ ñoo yéene mottali seen yéene te yàlla rek tax. tey jii may waxe yéen nii billahi lazi la ilaha illallah samay soxna bàyyilu ma leen ndékki te maa ngi lu toll ak ñeent fukki junni yoo xamante ne ay jaami yàlla ñoo ko moom man soxla ma ndimbal ndax mën naa dem liggéey ñaq jëriñu te yàlla rek tax kon amaana di gën a woo defkatu lu baax yi ñun de amuñu dara léeg-léeg nit woo ma téléphone sax ni ma sëñ Pape ma ne ko amu ni ma tey day dëpp ma cin sama njaboot gaa ngi nii di jooy amuñu sax lu ñu lekk ma xool yore sama dépense kese ma dem jox ko te yàlla kese tax sóora laay woo ni ko bu fekkente ni dénk nañ la benn versement lebal ma ko ba ginnaaw suba te yàlla rek tax kon loolu day gën a wane ni rek ñun ay jaami yàlla lañ te liggéey bii nii kenn fayuñu de ngërmande yàlla dong la ñuy sàkku na jaam ñi am jàmm na jaam ñi wér na jaam ñi regg na jaam ñi jóge ci tumuranke na jaam ñi jóge ci souffrance bu metti bii nga xamante ni ñii ñi ngi koy dund ñeneen ñu dul ñii ñi ngi koy dund léeg-léeg nit ni ma sëñ Pape yow de ci malade mental yi lañ la xamee waaye dañ lay gis ngay dem di dimbali ñi nga xamante ni sax duñ ay malade mental rawatina ñi nga xamante ne ay bébé lañ man leen man bëgg naa ko awma ko awma tout tànk te ci kenn laa koy sàkku muy yàlla su ko xajalee ci sama dund xayrun su ko xajalul ci sama dund lépp loo xamante ni waroon naa ko dundale sama njaboot dinaa ko jël dundale ko jaami yàlla yi nga xamante ni ñoom la ko sunu borom dénk duma leen ko soxore duma leen ko iñaane waaye damay xam ni yàlla moo tax jamono bu nekk yaa ngi dégg ci samay kàddu ñi ko bëgg te amuñu ko dafa bari benn ci man kon ñi ko am te mënuñu koo yor ñun ñi ko bëgg te amuñu ko ñoo leen war a mën a taxaw di lancer appel képp koo xamante ni góor yàlla nga wala nga nekk soxna nga sëy ci kër ay at yu bari amoo doom bul ko jiiñ kenn jiiñ ko yàlla yàlla rek la muñ leen te xam ni képp ku yàlla dénkul doom ci àdduna ak doom ni mu neexee na la leer ni ëllëg yomal xiyaam say doom ñoo lay teeru yóbbu la àjjana kon lii kay ak sant yàlla la am ko ci àdduna da di wareef suñu borom bu ko defee tawféex waaye ku ko amul bul jarul ngay sonal sa bopp ci sëriñ si fu nekk nga daw fa jëm doom kenn du ko lijjanti dañ koy yàlla suñu borom moom mooy seet jàmmam bu ko neex mu wàcce ko ci moom kon nag képp koo xamante ne yàlla dénk na la njaboot te xamuñu fu ñuy mujj jàppale leen ñu ci soxna si ak njabootam gi te yàlla rek tax ñu soppi ak tuut sax ci seenu dund ndax gëm naa ni su ngeen gisee liggéey bañ leen liggéeyal Sam Yabal amaana di ngeen xam ni kat lu ñu waay jox ñu tabbalaat ko fi yàlla gërëm lii nga xamante ni indi nañ ko muy couche yi ak meew yi xale bu ci nekk am na juróomi meew bu nekk 2500 lay jar xale bu nekk am na juróomi meew ak biberon am na 5 paquetu couche ñu yëkkati fukki junni yi jox ko yaayam ni ko nag ab groupe la boo xamante ni ñoom ñoo ko dajale teg ko ci sama loxo ni ma sëñ Pape defal ñu ko fi yàlla gërëm fii la yàlla gërëm fii laa leen koy defal
di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax waa solidarité baytu mal yàlla na leen yàlla sunu borom fay am na lu ñu def ci kër ga fële de waaye sunu paree dinañu gis ñoom lañ fa def kon yàlla na leen yàlla fay Fadel yàlla na yàlla fay képp koo xamante ne bonne volonté nga ki am ak ki ñaan pour sa yaram mën a stable bu dee du problème ordonnance nga jën ci ndawal nga supp ko naan pour sa yaram mën a dellusi bu dee dàmpoo ci xoolal mag mu ne ci quartier bi mu mën laa utal nu ñuy dàmpee mu dàmp la ci ndax gis nañ ni wéro te da ngay forcer waaye liggéey bi nga xam ne tey jii jaamu yàlla yee ko def tey jiital ci sunu rakk Mouhamed Amar Khadim Amar Kirif Sougou Awa Balde bari nañu lan ngay wax tey ñi nga xam ne tey ñoo def lii tàmbali la nag pour mën laa dimbale lii ci xale yi lan nga leen di wax. xanaa ñaanal leen yàlla rek seen fan gën a gudd luñ yàlla defal leen jàmm daal dëgg kontaan naa bu baax leen ñaanal yàlla daal gën a yokk daal seen fan ba temps bu ñëw ngeen am kàttan ba mën caa dem loolu laa leen ñaanal. Diaz lan nga fas yéene ci liggéey bi nag ñaan nga yàlla tey sampal leen nekk comme ñële ni ngeen defee. waaw loolu laa ñaan yàlla bu jaami yàlla yi réagir rek lu jiitu néeg bi sax mooy li nga wax léegi mooy wér gi donte ni ñëw ci dëkk bi sori na waaye ndem yàlla dénk nañu oto boo xamante ni fu nu bëgg a dem mën nañ faa dem ñu ñëw jël ko moom sojju moom ci boppam jël ko yóbbu ko hôpital bu laajee ñu hospitaliser ko une semaine u yàlla defal ko ay vitamine delloo waat ko ak ndax ku am ñetti tuut tànk da lay leer ni boo xoolee rek da ngay xam ni li manqué dafa bëri li manqué dafa bëri ñu wutal ko ay calcium utal ko lépp loo xamante ni mën na dellu siwaat parce que ku wérul mënoo nàmpal te gëm naa ni ak jaami yàlla yi dinañ ci gën a jàpp waaye yéene bi ma ci am daal mooy néeg xale yi ki nekk am néegu boppam te yàlla rek tax. yéene bi mu ci am mooy xale yi kenn ku dem néegu boppam ñu ngi koy gërëmaat ndax liggéey na ci liggéey bu rëy xale yi kenn ku ci ne am nga juróomi potu meew yu mag yoo xam ne pour yow la ak sa benn biberon loolu nag pour débuter la commencer juróomi potu meew bi ci des xale yi kenn ku ci ne am nga juróomi paquetu kuus yoo xam ne yaa ko moomal sa bopp loolu tey tàmbali la leneen li ci def tax boo yëkkati ne fukki junne teg ko ci loxol yaayam ngir mu mën cee supp mbaa bu dee garab gu mën a naan mu naan ko aw yaramam mën a dellusiwaat ñu ci xaar seen ndimbal te xam ne ku lebal yàlla yàlla fay la ma bàyyi papay xale yi nag mu ñëw tàggatoo moom ci teraanga ji ko nit ñu baax yi defal ñu doon wàcc suñu kàddu foofu ndax xam naa ne tey xol yëpp tooy na ndax lu baax a ni mel boo ci nekkee nag suñu borom moo lay dooleel tey seet si na la jóge ba Dakar ñëw fii xaw naa xëcc xaw na sori waaye loolu lépp ngir jaamu yàlla la ñu jox sa njaboot lii lu jëm ci meew couche ak biberon yëkkati fukki junne tegal ko ci pour yaay mën koo jëfandikoo lan ngay wax ñun jàppale ba mën loolu ak loo leen di ñaanal. ñun yàlla fay leen lu fi waay def daal yàlla fay leen waaw métti na lool te yoon bi neexut ba ngeen jógee fii tey Sadio neexut kenn ku ne xam na ne neexut nit tax laa jóg fii dëkk ak dëkk loolu yàlla rek moo leen fay yal na ko yàlla fay yal na leen yàlla fay yéen ñi fi ñëw waaw. jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz ak yi nga xam ne moom mooy association taxawu ñu rëdd lii moo nekkoon li leen indi jël si loon tey fii ci dëkk bu ñuy wax Sadio wax naa ko sànq da ngay ñëw ba Touba nga daw lu bari romb ñëw ba Taïf boo rombee Taïf di nga dawat lu bari pour mën a egg si Sadio bi ñu egg si Sadio gis nga li fi xew tey mooy bisu tudd xale yi waaye boo fi tàbbee xam ne jafe-jafe yi nit ñaa ngi koy dund ci àll bi nanu bàyyi xel ñu ne doole te xam ne lu àdduna lu waayam fi nga koy bàyyi. gis ngeen jëf jin fi liggéey nag danañ ñaan yàlla barkeel ko te yàlla yokk di nuyu waat suma rakku bopp mooy Mouhamed di nuyu Idi Lam wax naa ko depuis port di nit ku baax di xale di koo xam ne mi ngi jël alam di ko def ci social ko Idi Lam maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu nag suma magu bopp Samba Diarra nekk ba Géejawaay di koo xam ne saa su ne mi ngi bàyyi xel émission bi Samba Diarra maa ngi lay nuyu di Samba Diarra di Samba Saw nekk ci Géejawaay itam di ndaw di liggéeykat koo xam ne damay gis bagage am bu ñëwee sax mu yëkkati ab pousse-pousse na ma fa dem maa ko jël jox ko jaamu yàlla yi kon Samba maa ngi lay nuyu di nuyu sa soxna bu baax di ñaan yàlla taxaw la te yàlla jàppale la di nuyu ginnaaw raay gépp el maa ngi lay nuyu di nuyu buur daali di nuyu ginnaaw raay fa nga xam ne fa laa jógee di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi képp ku dëkk ginnaaw raay nag maa ngi ñaan yàlla sàmm la te taxaw la te aar la rawatina sama soppe yi yàlla defal leen jàmm jërë ngeen jëf